dal leen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi di leen jaajëfal bu baax a baax bu leen fàtte abonné tey like vidéo yi bés cloche de notification bi ndax vidéo bu ñu dugal rek ngeen man see jot ñu dikk si jàngatu bés bi ginnaaw président Ousmane Sonko sorti bi nga xam ne nag def na ko moom ak kii di Bassirou Diomaye Faye lu bari nag seddu woo leen ko si kàddu yi nga xam ne moom président Ousmane Sonko yëkkati na ko ak kii di Bassirou Diomaye Faye loolu nag si la ñuy dikk si jàngatu bés bi nekk ay révélation yu pertinente comme ni ñu koy faral di defee moom président Ousmane Sonko am na lu mu jot a junj nag si conférence de presse bi nga xam ne nag doon na ko amal moom ak kii di Bassirou Diomaye Faye nekk candidat bi nga xam ne moom la tabb ngir mu demal ko si élection yi le 24 mars 2024 bi nu jëm di tombek dimanche tey bii nga xam ne nag si la ñu nekk bu dellu see la élection yi di am kon daal bésu tey bii daal bu dellu see dinañ xam mbir yi naka lay demee incha allah ñu dégtal leen nag vidéo tey bi mu nekk ay jàngat ay révélation yu ama am solo te pertinente jaa ngeen jëf. ci tolluwaay yeeg génn gi nga xam ne Sidna Ousmane génn na ko mu Cheikh Mouhamadou Bassirou Diomaye Faye ak lu bari ci détenu politique yi ak niñ ko taxawoo démb tabarkalla ak it maanaam li ñu dëgmal te mooy élection yi discours bi Sidna Ousmane jot a def. yooyu yëpp boo ko jàngatee da ngay jàpp ni maanaam lépp njariñ la lépp mbégte la lépp ay mubasharat bil xayri la waaw ndax bu dee génn gi njëkk lépp moom man damay jàpp ni benn fan cëb kaso rek ëpp na rawatina fan booba noonu la waral nga def ko ca kaso bi ak pel doole la ak jaay doole ko noggutoo ko noteel taalaa ku laxal umpatul benn sénégalais nit ñi tëj leen jiñ leen tëjoon ak noggutoo ko jaay doole képp la woon alaa ku la xaal bu ko defee tey génn gi ñu génn alaa ku la xaal askan wi ak yir biñ leen amal teertu bi loolu day waree ni ñii ñu ngi ci xoole sénégalais yi ndax loolu daa mujjoon dëkkum Ndakaaru li fépp di riir daa mujjoon ñëpp a ngi connecté wu ci réseaux sociaux yi di am mbégte di am fierté nga xam ne ñaar ñii kat saxañ nañ ci xoole sénégalais yi ñaar ñii kat buñ demee élection firndeel leen mën nañoo gañ a premier tour affecté bu yaatu loolu rek kon wax dëgg yàlla mën nañ ko ci jàngati ndax démb kat fii nii boo xoolee bi ñu génnee période yooyu nag fàtte nañ mboolem ko def candidat rek fàtte nañ daa mel ni candidat existé tout waaw lu ko tàmbalee ci Moodu ba ci nguur soosu dëkk Caajaay waaw loolu day wane ni tabarkalla waaw ñaari jëmm yooyu bis bu ñu wàccee ci terrain bi nag ba fas yéene tabarkalla fekk ji askan wi ci seeni gox loolu mooy wane ni dañuy waabale loolu dañuy xuuf waaw bu ko defee ci discours si lancement bi tey discours bu am solo lool ndax wane na ni jëmm ju mat liñ koy doye la ci xóoti gisiinam ak ci xóoti xalaatam ak it maanaam bàyyi xel maanaam li mu dëgmal te tax askan wi di ko dand jox ko bopp te rëccuwuñ ko wax dëgg yàlla ci biir yaa ngi dégg maanaam muy nettali diggante bi nga xam ne nii amoon na ci Nafa ñim daan yónni ci moom parce que nañu xam ne Nafa moo daan yónni ci moom pour waxtaan ak moom ci tolluwaay yooyu bi man nag loolu damaa jàpp ne loolu normal la dama ko yàgg wax te loolu laa ko gëmee Sidna Ousmane dadul n'importe qui ci réew mi koo xam ne li ëpp ci réew mi moom la ñuy déglu politiquement amul lenn lu ñu war a doxal ci réew mi te laajuñu ko ci xalaat te bàyyiwuñ ko ci xel képp ku ko defit la nga def loolu ndeysaanu lay doon te da nga gis ne ak mujjante la mujjantu gu ñàkk solo la te dafaa jaar jaarati fa dem nag ba nihaayatul mataaf bi xam na ni kat mboolem yi ñu def yëpp te ignoré ci Sidna Ousmane mujj na ko coûté cher amul ko benn njariñ loolu tax mu daan yeble ci moom kon loolu normal la waaye te Sidna Ousmane am ca fulla ak fayda ju mat sëkk ba nga xam ni lépp luñ ko andil bu jàppee ni njariñu réew mi la mën naa toog discuter ak ñoom bu fekkee ne du njariñul askan wi tabakkal bu contrecarré ndax ya gaa yi jàppoon sax jàpp ne ay dil di ca am te mooy rapport bi di ngeen lam ca wax te lam ca wax moom la jëmmal daa yëmut ci wax gi ñu xam ne ndekte waxoon ne lii waaye ñun noonu lañ gis mu doxale ko rapport yi mus ci ànd rapport élection yi ba Nafa di watub jale bi mu téewu fa téewoon fa boo ko defee lu jëm lu ci loi d'amnistie bi tëj di ngeen lam ca wax alaa kulli xaal
léegi kay ki nga xam ne nii daa kii nii sant ay député am ni leen na ngeen questionné maanaam ministère bu dikkee nangam ak nangam d'amnistie loi d'amnistie bi nangam ak nangam ndax dañ cee bokk waa wala déet bañ demee ba nga xam ni ministère bi waxu leen lu leer nekk fay layaame mu sant ay njabootam ni leen buñ ko wote ñoom ñëpp ñu wote contrecarré wax dëgg yàlla ci la man ku koy tege te tuuba man xaw ma fan nga koy teg alaa kulli xaal xaw ma fan nga koy teg loolu tax kon maanaam Ousmane Sonko waxtaane lu aju ci réew mi lu normal la waaye du waxtaane lu aju ci réew mukk ngir ay dil te yaakaar naan képp koo xam ni yaa ngi doon taxaw naan Ousmane Sonko ak génnam da koo négocier wala lu waa d'amnistie bi da koo négocier gàcce dana la xaw a rey ndax dafa moo taxaw bi kulli saraaxa àddina bépp da ko seetaan mu ne loi bi sama loi la maa ko forcé sama gouvernement nañ ma ko woteel bañ demee assemblée waa PDS yi doon jéem a lëntal wane ni ñee buñ ko wotewul ñun duñ ko wote bi kulli saraaxa Guy Marius Sagna taxaw daan ni du sunu loi sunu yoon nekku ci wote wuñ ko tey wote wuñ ko ëllëg mu wote contrecarré ndax ñu bare dañoo jàpp ne ñoom dañ cee maandu yëguñu ca maandu ca waaye dañoo wote contrecarré loolu depuis booba léegi daanaka gisatoo ko ci wax parce que bañ leen a wedam loo lañ foogoon jàpp nañ ci lañ mën a ngooyaalu amut ba tax na nag ko daal kulli xaal moom Sidna Ousmane moom ñaare teg koy tuuma yomb na lool waaye cey da ngay dem ba àgg ci firnde moo dul yomb de firnde yu palpable yow mën a toog ci loxol askan wi lay diglu te mu leer na am nañu xel ak xalaat loolu de moom yaakaar naa ni yow bëgg leen de ndax ba ci aji sar ji ba jëmbi jamono ji daanaka saa fuñ ko fenelee rek dañuy dem ba jëmbi jamono ñu xam ne dëgg nag ndekete liñ doon waxal Sidna Ousmane waaye fene ne la waaye dara du ci dëgg wallaay ndeysaan ko yàlla dimbale la de wallaay ndeysaan yaa Mouhamed maa ngi lay ziar bu baax a baax moom kay wax dëgg yàlla gaa yi fii ne dañ caa bëgg a moyaalu bëgg caa profité gis nga Ousmane Sonko ku yéeme la yàlla séeréer ku koy topp dëgg nag xaw mën a koy làmbatu waaye ku koy topp maanaam boo tëddee sama xel daa war a dal te xam ne ku xam foofu jëm la xam nga bari na ci jiir yoo xam ne nii dañuy def lu ci tudd taxaw maanaam di làmbatu te dafa boo gisee aw doxalinam niñ ko jàppee ko xarañ ci politique am na ki yoo xam ne nii xaw ma da caa topp bëgg xaw ma da ca doon tajaxu ndax tajaxu weesu wut nga tajaxu fu ne nga kër gi fa fu ne nga jëm maanaam kër gi fa yaa réew bi tàmbal réew bi ca indi gi sërëx bañ demee ba ca mujjantal nga ñëpp xam ne ci tappalee ki caaxaan ji nga nekkoon daal tajaxu xaaw ku làmbatu la mais Sidna Ousmane ci doxinam la ko yegsiloo fii boo ko digloo attentivement da nga xam ni dara du ci asaar da nga xam ni ku xóote gis yi nañu nii da nga xam ni nii kii mooy ki doon tal Zayd di lootaabe di ko waraf di waxee di maanaam di teg xool di muy planifier li ko tax a jug ak naka lay tege ay stratégie pour yegg ca wallahi la si da nga xam ne ku mën jiite ngi noonu loolu moo waral maanaam mu dem ba jommal Ndafa nga xam ne nii xeex naag moom ba kenn ku ne xam ne am na ci kaw am na ndam ci kaw Ndafa ndam loo xam ne lu kenn nattul lu wut la léegi nag ñi nga xam ne nii te booy ma ñëw sa audio bi ñi nga xam ne dañ doon wër pour wane ne ñu nag Ousmane Sonko ñu ko yam xam nga loolu am na ñu ko fi doon bëgg a tasaare fan yi ci ginnaaw mooy jamono loi ba naan ñun daal ñoo ngi xool assemblée ndax da ngeen cee maanaam da ngeen di woote wala da ngeen di contrecarré voilà ku la xaal bañ demee ba ci cappaandaw nga bépp waale yi baax a bëri gisatoo ko ci wax xam naa seen woon tax gisatoo ko ci wax ñoom ñooñu doon jëmalantal ñoo dem ba ci biir xam ne ndekk ci caaxaan lañ jàppoon waaye wax dëgg yàlla loi bi dafa la bu ñaareel bi tey waa Pastef ñun ñu doon jéem a teg ay tuuma ci seen kaw ñoom dañoo lànk katnaar wuti wuñ kon xam ne ñu loi am nafal loolu tax ñoom dañoo am kersa ba waaye léegi diggatoo ko ci wax wàllu ba rapport diggatoo ko ci wax wala loi bi diggatoo ko ci wax parce que dañoo dem ba ci biir nag wax dëgg yàlla xam ni Sénégal yi leen déglu am nañuy xel te wax dëgg yàlla nag la ñu bëggoon a teg seen loxo ci ay lëntal amuñu ci dara luy néew ak a bari dañoo mujj rek lem seeni daal la toog ci nag waaw foofu lañ mujj de